assalamu alaykum suñu mbokk internet serigne gagne tv donc ñu ngi taxaw ki nga xamanteni ci moy atati mag bi di dera atati bi nga xamanteni internet bi manam tiktok mëno faxas ñaar yoon té mëno ko tek bet nanan baangi ni atati bi nga xamanteni mom la ñëpp li wa dera man dama la gëna gis benen di moy dera tiktok bi la mota ku faxas de gis la assalamu alaykum wa internet mbokk internet serigne gagne tv ma ngi leen ziar leen nuyu képp kuy sétan rek ma ngi leen nuyu bu baaxa baax mais lolou yalla moko dogal mo rek ku faxas gis ni gaay ñoñu bëgg rek yalla mo dogal yow da ku ne faxas faxa ñaar yoon def fo jaar mu gis dera wa mais gaay ñoñu bëgg mo rek wa légui dera man malay laaj festival bi tay ni lam mo tax tay nga am yeg yegu daal di joggé ba sa kër tay daal di ñew arko bu kess ñew sétanti festival bi nga xamanteni ci arko moko xewal fi ci kess kay waaw nda li ñuy nuyu da ñun doomu ciess la ñu deretu ciess la ñu da tay dañoo yag wax ciess wa bi ne gëm ciess wa bi mo tax ñu ñew bo xolé li ni dafa neex li ni ñun ay humoriste lañu ay humoriste en plus ay influenceur lañu dañuy nek ci walum tiktok youtube instagram moy influence yeen nga fepp waaw legi nak li ñu nga defé ñu dañ ar la ñun ar mo ñu dundal ar lañuy dundu ak buñu diggé kuy def ar dañuy ñew sétan fa tax dañuy bëgg ar ar moy suñu lepp manam la yow da ci gatta dal suma la déggé moy ar yow lepp muuti muuti do nek yow ar la ñor wal sék ya nga fa sidou job ya nga fa massamba ya nga fa ma dem ya nga ko lepp lu dé ar yow ya nga fa kon na dera jappal na ñun ñi nga xamanteni ci ni ara ñu ñor ñun tamit jappal na ñun ak yow benn lañ mais dera dama lay wax sa manam say cadeau yu mujju ak feulé ca taxé kaw sa fan ci nga xamanteni ñoo la fay xaar ngor mba ya nga paré pour ñu fa ngir def fa dara yow dera waaw dama lay wax gaay na ñu nañu xaar ñun taxé kaw lañ ñu yobbu sax am nañu dem walidan sama yeneen humoriste yow ay yu neex yu nekk walidan wa walidan nañu xaar wa taxé kaw nañu xaar wa taxé kaw dal dina neex dina yëngu di nuyu ñëpp nak di nuyu sama gaay yëpp di la nuyu yow mi sama waay di nuyu sama gaay ñoom Pape Diop influenceur yëpp maa ngi leen nuyu waa Serigne Gagne TV Serigne Gagne TV yéene bu baax bi yéene bu wóor bi kii daal sibbi daal bu jógee jàppal na yéen la su wàccee jàppal na yéen la kon nag dara ngoon maa ngi lay xaati taxi ko kon concours la am nañu nekk nga ne fan am nañu nekk waalidaan am nañu nekk sama gaay ñoom Seck Buzz Baye Mass ay humoriste yu mag ñoom ñoo ngi waalidaan da nga leen di dugg yow da nga leen di dugg sama yàlla yow da nga leen di gagné lu way wax na ko xam ay ci mu ngi noonu ñu ngi taxaw ak atta ju mag bi Big Mo Big Mo maa ngi lay siyaar di la nuyu Sidam may delloo ziyaar bu wér wér Big Mo mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax Big Mo li nga def fi ci salle bi est ce que yaa ko tey liñ jàngalañ tari rek te dañoo yàgg topp seen ginnaaw ngeen ñu tete kon ndeysaan mu ngi noonu nee na luñ jàngale ñu tari dañoo yàgg topp suñu ginnaaw ñun ñoom ñu leen ñun ñi ñu leen di tete waaye nag nit na di nga ko tete mu raw la man Big Mo da nga maa raw. non non bu loxati loolu ki la jàngal dañu nit ki la jàngal mënoo dox si àdduna ba am fayam te yéen a ñëw ubbil bunt yëpp looloo waroon ñu yegg fii ñu yegg te nag ñu ngi wëlbatiku tamit di toppaat seen ginnaaw ba léegi bàyyiwuñu benn yoon xeebuñu benn yoon seen xam-xam parce que si yéen la ñuy rootee. waaw si yéen la ñuy rootee loolu la wax Big Mo li nga wax ni waxu nit ku gore rek moo koy def parce que yéen moom vraiment ba leen a jël di leen tete di leen teg si yoonu aar maanaam dafa yàgg waaye nag man damaa kontaan si yow ndaxte depuis boobu léegi même ñun bu ñu estan mbaaye am ci ñu nekk sax yow bàyyiwoo tey jii nii festival bi tey jii nii spectacle bu gën a mag maanaam ci festival bi tey yéen a ko def te lii ngeen def tey jii nii ci centre culturel ci salle bi tey di yaram yëpp daw na tey jéeri joorne la tey wanaan ngeen gars yi jéeri joorne histoire jéeri joorne indi waan ngeen ko ba ñëpp yëg ko ba ñëpp kontaan ci kon Big Mo maanaam répression yi ngeen doon def pour waajal spectacle beeg yooyu noonu mitin mitin yi ngeen si doon daj maanaam loolu noonu nangu ko dundee ak après ba ngeen joué pare nangu ko yëgee. non métti na trop bu ñu méttiwul tamit dañuy wax lu ñu neex mais lépp après mbégte la mujjee te mi ngi nii tey jii liñ doon liggéey di rayante di dugal ko daan yëpp tey mi ngi nii jeex na tey jii nii bañ ko defee ñëpp kontaan nañ loolu rek lañ si jublu woon. kon nag kontaan nañu loolu lañ ci jublu woon Big Mo maa ngi lay jaajëfal di la jox dig ndaje fële nga xamante ci mooy taxi kaw suñu koñ. ngoon mbaa yaa nga fa mbaa yéen ngi pare pour def dara damay ñëw rëpptal boobu kon jeex na kon Big Mo ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax mu ngi noonu ah waa ayte mu ngi noonu ba tey ci festival di raay bi rek ñu ngi woon sànq fële sag centre culturel waaye fu mu ne jóge nañ fa ñu ngi nii tey jii si taxi kaw maanaam taxi kaw gi nga xamante ni si kees kaay kenn du ko laajteeti père man dafa am lu ma jaaxal.